affaire de démocratie wala leneen mbir mi dafa war a arrêté léegi parce que sénégalais yi wane nañ fi ñu féete wane nañ li ñu bëgg képp koo xamante ni taxaw nga opposé sénégalais opposé wuñu Ousmane Sonko faalewul sax ni ndax ñoom am nañ judd wala leneen. opposé wuñu Diomaye mais sénégalais yi la ñu opposé parce que dañoo nekk ci gannaaw yi lobby yoo xamante ni dañ leen di financer xaalis dañ leen di financer yeneen yoo xamante ni mooy tax ñu bëgg a tas réew mi ñu bëgg a yëngal réew mi kooku amul kenn ku war a taxaw di leen ci seetaan alhamdulilah rabbil alamin bu procureur defee la mu war a def. mais bu ko procureur def woon askan wi danañ jóg ci seen kaw parce que lii mënut a continuer que ça soit Cheikh Yérim Seck Madiambal Diagne wala kenn ku wala golo googu nekk fële ci Teranga TV la xaw ma nu ñu koy tuddee damay fàtte tudd. dafa war a arrêté Abdou xaw ma nu ñu koy tuddee dafa war a arrêté. dafay arrêté. ñàkki wuñu leen teggin saaga wuñu leen xarsuñu leen. waaye réew mi dañu bëgg ñu liggéey ko.